jërë ngeen jëf mbokk yi ñu topp ci Assalaamy FM 99.0 Assalaamy TV bismillah ci li gën a fës ci xibaari marax gi. la ca gën a fës dañ koy doore déclaration Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr mi fi nekk porte-parole xalifa général des Mourides ginnaaw nag kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci lu jëm ci wor may Touba la ca gën a fës dinañ ci ànd ak yéen ci ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi Serigne Mamor Mbacké delloo nag njukkal ki fi nekkoon ki nga xam ne nag mooy njiital abbé yi di Jean François ginnaaw nag li diggante bu am solo bi nga xam ne moo doxoon seen diggante kàddu yi nga xam ne tamit Serigne Mamor Mbacké yëkkati na ko dinañ ko teewlu Abbas Fall di jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénku wàllum xëy mi ginnaaw nag njiitu réew mi monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye yéene ji mu am ci employabilité fii ci diwaanu si réewum Sénégal kàddu yi nga xam ne ministre bi yëkkati na ko dinañ ko teewlu si biir xibaar yi mbokk yi lii mooy li gën a fës ñëw ak yéen si yaatal gi. ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaare leen xibaar yi dañu koy door rek déclaration Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr mi nga xam ne mooy porte-parole xalifa général des Mourides yëkkati ay kàddu nag wax si li nga xam ne moo jëm ci wor may Touba kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko nag fa nga xam ne sax mooy université Cheikh Ahmadou Bamba ci liggéey bu am solo bi nga xam ne Baye Fall ñi ngi koy amal foofu kàddu yi nga xam ne Serigne Bassirou yëkkati na ko ñu teewlu ko. li ñuy tere ci dëkk bi. li ñuy tere ci dëkk bi. ñu yoonal ko. ñu yoonal ko. bu ñu ko defee rek. bu ñu ko defee rek. ñëpp danañ am jàmm. ñëpp danañ am jàmm. ndax sëñ bëggul benn kenn kuy ñëw ci dëkk bi. ndax sëñ bi bëggul kenn kuy ñëw ci dëkk bi. ngir bëgg a xettali ko. ngir bëgg a xettali ko. ba noppi muy metti ci yow. ba noppi muy metti ci yow. te suñ borom da suñu saa yu daa wax. te la sëñ Saliou daan wax. suñ borom moo bind ay jaamam. suñ borom moo bind ay jaamam. bind leen ci coobareem. bind leen ci coobareem. ba noppi boyal leen. ba noppi boyal leen nag. kon. afa anta tukrihu naasa. afa anta tukrihu naasa. xataa yakuunu mu'miniin. xataa yakuunu mu'miniin. suñ borom bu ko neexoon. suñ borom bu ko neexoon. du wax laa ikraaha fi diini. du wax de laa ikraaha fi diini. kon nag li ko yombal mooy lii. kon li ko yombal daal mooy lii. kon ñi ngi sant ñëpp. ñi ngi sant ñëpp. di leen gërëm. di leen gërëm. di ñaan liggéey bi àgg ak jàmm. di ñaan liggéey bi àgg ak jàmm. ba yenn yi ci kanamaat suñ kanam. ba yi ci kanamaat suñ kanam. yëpp àgg. yëpp àgg. fekk sëriñ bi. fekk sëriñ bi. fekk sëriñ am di. fekk sëriñ am di. fekk bokk taalibe yëpp. fekk si bokk taalibe yëpp. kenn bañ a manqué. kenn bañ a manqué. asalaamaaleykum. Serigne Mamor Mbacké xalifa Serigne Mourtada ginnaaw nag li nga xam ne moo jëm ci relation bu am solo ak ki nga xam ne mooy Jean François mi nga xam ne moo dëddu àdduna kàddu di seede ak diggante bu ratax bi doxoon ci ñoom ñaar ñu teewlu kàddu yi Serigne Mamor Mbacké. François mi bi mu ñëwee itam 2020 la defe naa ko mu 2019 dafa mel ne kon nit la koo xam ne daal àddina perte na ko humanité itam perte na ko humanisme ndaxte nite na te bu fekkente ne am na tolérance am ngëm-ngëm maanaam am humanité. ca Foundiougne moom ñi nga xam ne nag ñoo jëm ci liggéeykatu jëm si wàllum gerte gi ci jamono ji nag lu jëm si wàllum déqi lii di gerte bu mel ne ñoom nag gis nañ bu baax ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum mbay mi waaye tim dikkati ay kàddu di wax kilifa yi ñu gën leen a geesu ñu teewlu leen. gis nañ ne macha allah gerte gi gën na meññ comme daaw gis nañ ne mu ngi am yokkate bu baax a baax ñu ngi séentu rendement bu baax a baax a baax. ndax 2 hectares bii rek daaw bi ñu ko xaymaa ñu ngi ko doon xayma si 10 tonnes tey ren ñu ngi koy xayma si 11 tonnes kon am nañ différence 1 tonne boo xam ne si 2 hectares yi. fii da nga fiy xëy journée boo wàccee mun nga am sa 5000 francs loolu jigéen bu ko teglante ñetti fan xam nga ne waxul dara sa jëkkër bu la joxee dépasse da ngay dem bu la ko joxul da ngay dem man daal gis naa ci sama bopp te samay morom gis nañ ci seen bopp. ñun dañuy fay tonne bi dañ leen a fay 100000 ba 150000 lañ leen a fay tonne bi yaa ngi dégg te dañuy xëy. ñoom ñu wontat 5 tonnes 6 tonnes léegi boo xayma daanaka journée bi su ñëwee di nga génne 200000 300000 fay leen ko ñu séddoo ko loolu suñ koy am chaque jour ndimbal la daal si ñoom wax dëgg yàlla. ca Tambacounda ñoom ña nga xam ne sax ñooy jaaykat yi jëm si wàllum mango ji ñuy wax ne bu baax nag kilifa yi ñoom it nañ leen geesu bu baax ngir li nga xam ne ci moo jëm si wàllum seen production boobee gën a ñoŋ kàddu yi nga xam ne nag ñoom jaaykatu mango yi yëkkati nañ ko ñu teewlu leen. bu ko jeexal moo nekk nii mooy mango bi gën a neex ci mango ak kent gerefal bi bee Guinée la bële Mali la ay xeeti mango fii ñëw daal feeg waa projet bi jeexul duma laal mango Mali wala fenn sama dëkk ba mu jeex suñu jaayee nu ñëw jaay suñu client di dàq paan ba nëpp téeméer loolu da la ñu nekkee fay borom sareet yi ndax syndicat la ñu yóbbu léegi bu ñu jëlee syndicat ñëw fay fi sareet bu ne nga fay ko 200 wala nga fay paan bu ne fanweer nga doog a ñëw fii. maire gën nañu jàppale
xeex na ba mango bi du wàcc ci marché bu mag lépp fii lay wàcc képp ku bëgg fruit fii ngay ñëw parce que des fois gars yi dañuy dem wàcce corona bu ñu fa wàccee ñun duñu mën a jaay mango fii mënoo ko jaay te trié woo ko dafa tàng mais bu demee ba période bi jeex ba ñu commencé mango gi Casamance bi ak Guinée bi du am benn problème day fekk mango sous région bi fii bu nekk fii jeex ñu mën a jaay normal. Serigne Bassirou Mbacké porte-parole xalifa général des Mourides moo nar a nekk nag sax suñu ganu xibaar yi ginnaaw nag déclaration bi nga xam ne mi ngi ko doon amal niki démb fa nga xam ne mooy université Cheikh Ahmadou Bamba jëm nag taxawaay bu am solo bi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy amal waaye tamit taalibe yi gën a sàmmonteeg li nga xam ne mooy war mooy Touba kàddu yi Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre ñu teewlu ko ci micro Serigne Fallou Galassila. ndax dëkk bi dëkkub daara la. ndax dëkk bi dëkkub daara la. ñu mujj fekk si ñu ci. ñoo mujj fekk si ñu ci. mooy 2014. muy 2014. 2022 itam. 2022 itam. président waxaat na ko Sëñ Muntaxa. président waxaat na ko Sëñ Muntaxa. ba mu ko waxee itam. sëñ bi waxaat loolu la ko waxaat. sëñ bi loolu rek la ko waxaat. ci laa ko waxee woon ne ko. ni ñu defee liste unique. ba Touba benn parti rek a fi nekk. ba Touba benn parti képp a fi nekk. ni ñu bàyyee loolu mu jàll. war nañu mën a bàyyi lii mu jàll. ndax Touba foo dugg. dañuy wax ne kër góor ña. ne kër jigéen ña. ñooñu boo leen bëggee boole ci benn saal. day jafe. ndax fii diine ji day jiitu. dafay jiitu. adduna si door cee topp. jiitaluñu adduna. diine ji topp ci. kon nag loolu. laay fàttaliwaat. ñu bàyyi ci xel. xam ne lii itam. la ko yombal. mooy lii ma wax rek. mooy fexe ba. li ñuy tere ci dëkk bi. ñu yoonal ko. bu ñu ko defee rek. ñëpp danañ am jàmm. ndax sëñ bi bëggul kenn kuy ñëw ci dëkk bi. ngir bëgg a xettali ko. ba noppi muy metti ci yow. te suñ borom la sëñ Saliou daa wax. suñ borom moo bind ay jaamam. bind leen ci coobareem. ba noppi boyal leen. kon. afa anta tukrihu naasa. xataa yakuunu mu'miniin. suñ borom bu ko neexoon. du wax laa ikraaha fi diini. kon nag li ko yombal mooy lii. kon ñu ngi sant ñëpp. di leen gërëm. di ñaan liggéey bi àgg ak jàmm. ba yenn yi ci kanamaat suñ kanam. yëpp àgg. fekk sëriñ bi. fekk sëriñ am di. fekk bokk taalibe yëpp. kenn bañ a manqué. asalaamaaleykum. jërë ngeen jëf mbokk yi ganu xibaar yi nekkoon nag ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre jëm nag ci war may Touba ak liggéey bu am solo bi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi koy amal di sant bu baax ak gërëm nag Serigne Bàcci Ndiaye mi féete woon ci wàllum technique bi feggoo nag Serigne Omar Ngom ci wàllum réalisation bi ak Sa Touba jërë ngeen jëf.